déplacer en plein jour donc bu fekkee sax du sotti vous devez vous déplacer même su fekkee du sotti waaw parce que oto kenn du ko déplacer dafa suufe ñu wax mu ne Sénégal dafa ñàkk fulla la ñàkk loolu mooy wax ji. daa mënut a wéy moom ak réew moom maa doon lii mënut a wéy ak réew moom maa doon lii dafa mënut a wéy daa nekk lu mënut a wéy benn fan mën naa ne waaye ñetti fan ñeent jëmale 14 jours ci àll bii moo mënut a wéy suñ nopp yaa ngi fees del ak suuf waaw suñ nopp yaa ngi fees del ak suuf lii dafa mënut a wéy parce que lii c'est pas normal waaw c'est pas normal frontière bi depuis 3 jours 4 jours loolu moo normal waaw maltraité nit ñi pour rien waaw Marocains yi Mauritaniens ñëpp Marocains yi Mauritaniens ñëpp ñu ngi entré ak sorti même ñun oto yi fii 14 personnes qui viennent d'Europe 1 2 beaucoup de ñoo ko pour